الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي جعل متابعة أوليائه فلاحا وصلاحا ومحبته وتحزيمهم وانتصار أوامرهم ورباحا ونجاحا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا أيها الشيخ احضر لنا بهذا المنبر وتكتفي بنظرة تأتي لنا بزلزال. ñëpp nañ àndoon jërëjëfee Baye Niass ñun ñëpp nañ àndoon jërëjëfee Baye Niass ñun ñëpp nañ wax jërëjëfee Baye Niass nañ àndoon jërëjëfee Mame Ibra Fall nañ àndoon wax jërëjëfee Baye Makhtar nañ àndoon wax jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré waaye ñun ñëpp nañ àndoon wax jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Dramé ay àndal wax jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Dramé ñun ñëpp nañu àndal wax jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Dramé arab dafa ne ay sakartum la azidannakum ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ngërmande Yàlla ak ngërmande Yonent ci Mawlana Cheikh Tidiane waaye nag di ñaan mu rogalaat seen xalifa al-Ilah ni Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye radiyallahu anhu bi nga xam ne Mawlana Cheikh Tidiane waxoon na ko ne taati faydatun ala saabi xataa yadxulu naasu fi tariqatina afwaajan taati haazal faydu wa naasu fi ayatina yadxuluna min al-jikri wa shikri. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moomu moo ñu may jotaay bu tedd bii jotaay bu màgg bii ci buntu ku tedd buntu ku mag buntu ku kawe ci Yàlla mu yaa Seydi wa Mawlaaya Baye Cheikh Tidiane Dramé nafaana Allahu bi barakaati wilaayati. balaa ñuy tàmbali jotaay bi da nga koy tàmbale alquranu karim ku ñu koy jàngal muy suñu sëriñ Seydi Mawlaaya Cheikh Ibrahima Fall ibnu Mame Alhaji Fall radiyallahu anhu muy sëriñ bi microphone baa ngi noonu nga tijji ñu ko aada bi ci alquranu karim. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. لو نبيكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصادقين الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة
الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما خلق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طهاها والنفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ بعث أشقاها فقال له رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها ودمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. الفاتحة. sant nañu yàlla bu baax ci teraanga ju rëy ji nga xam ne yàlla defal nañu ko tey mooy ñu ron tant bi ñu jàllale kàddu yi ci suñu sëriñ soppe ci sëriñ bi wala ren waaye Boubacar Diallo nga xam ne comme ci ndigalu sëriñ bi mu ne Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne ñu ko doon présenté léegi di doom ci Baye Zeynou Fall ñu war a yeewee balaa mu yeewee kàll su ko defee Moussa Fonte ay càll bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi min al-azali ila al-abad wa radiyallahu an sahib al-qadr wal kadr shaykhina Ahmad ibn Muhammad at-Tijani wa lidata ma'al warith sirrihi barhama kamal Mawlana Cheikh al-Islam Hadji Ibrahima Niass ñëpp nañ wax jërëjëfee Baye Niass nañ wax jërëjëfee Baye Niass nañ wax jërëjëfee Baye Niass nañ wax jërëjëfee Maam Cheikh Ibrahima Fall nañ wax jërëjëfee Maam Cheikh Ibrahima Fall dañu wax jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall waaye dañu wax jërëjëf Baye Mokhtar Ka jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré waaye jërëjëf Baye Cheikh Darame ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu mbooloo mi yëpp ala rafsihim Cheikh Tidiane Darame ñu ngi koy ndokkeel bu baax si jotaay bi di ko si tatagal di ko wàcce waayam bi nga xam ne moom la ko yàlla wàcce buñ ko nuyoo rek nuyu nañ képp ku ronu mbaar mi parce que mën nañu wax ne bu dee jotaay bi jëmm la moom mooy ruuhu bi kon boo ko tuddee rek tudd nga ñi fi teew ñëpp sànq dama ne ko sëriñ bi nga jéggal ma rek dama bugg a dam parce que jotaay bu mel ni dañ ko am suba te dem démb dañoo fanaan si jotaay ñu war a dem ba gannaaw tey ba ñu seen dëkk bu ñu wax Ndofène Waalo benn mbokk taalibe bu fay def guddi Maam Cheikh Rafal te ñoo ko war a teewee waaye mu nekk ku xiir lool nekk ku baax lool mu ne ma sëriñ bi du ma jarul sax nga may tànk du ma la may ngànt doo dam ko te yëkkati woo fi kàddu dégg nga ñaanal mbooloo mi waaye dégg nga dénk mbooloo mi dégg nga loolu nag amul dara lu ciy wax moom suñu xarit la
dégg nga taalibe la si kër gi mu nekk taalibe Baye Cheikh Tidiane Touré Baye Cheikh Tidiane Touré moom nekk taalibe Cheikh Mamadou Mokhtar Ka Cheikh Mamadou Mokhtar Ka nekk taalibe Mame Cheikh Rafal kon bana Cheikh Rafal rek lay xëcc suñu ba tax mu ñëw teg ni fii si kaw dégg nga waaye maxaama yi àggul fa xam-xam bi àggul fa dégg nga mateewuñ ko waaye moom moo nekk ku baax nga xam ne wëlli yàlla yi dañu wax toujours ñu ne nit ki du gis matam mukk lu dafa gis mat ak ki mat maanaam bala ngaa gis sa mat rek da ngaa gis mat ak ku mat loolu rek moo tax mu yëkkati ñu teg ñu fii loolu moo tax mu jox ñu kàddu waaye amuñ fi kàddu waaye ala kulli haal ñu koy ndokkeel bu baax di ko ñaanal yàlla dégg nga yàgg nañu tasee Somone yàgg nañu tasee Foussy yàgg nañu tasee Kër Maam Alaaji Abdoulaye Fall sa Mbuur waaye tey la yàlla tuddoon ñu war a ñëw fii di ñu xamante ba léegi maa ngi koy wax ne ko danaa la gane si ba fan yëpp passé rek jaar naa fi dégg nga oo ko fekk aussi métti boo xam ne yal na bu ñëwati mukk dégg nga soxna si laa mujj jot mu ne ma bàyyi dafa xaw a tawat dégg nga ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla jox la si baabu askan ba nga xam ne benn feebar bu fi la dal waaye defal ko mboolem ku teew si jotaay bi yàlla def jotaay bi suñ mu xaddamu papa bu nekk Kaolack chaque année daf koy def moom bu ñu yëgalaat bësam dégg nga ñu tuddee ci sëriñ bi oo ñu dañu dem rek sa digga def sëriñ bi waaye Baye Cheikh dafa nekk koo xam ne ku jàppandi la dégg nga mën naa wax ne tey ñi muy demal ak ñi muy demal programme duñ ko teewaloon ko doon jotaay bi dañ koy tuxal demal dafi ko feneen nit ku disponible la nit ku oyof nit koo xam ne gisul maqaamaam gisul dara te boo toogee di waxtaan ak moom dana la jëriñ wala nga jëriñ loolu nag mooy taalibe nga xam ne loolu la ñu Cheikh Ibrahima Niass dégg nga xam ne taalibe bu nekk rek da nga war a xool sa bopp si taalibe damay wax ne man toujours damay wax ma ne nit ki bu àggee si maarifa ne xam na yàlla te jikko yàlla yi mu xool ko nekkul si moom rek xamul yàlla parce que nit ki boo demee ba xam ko da nga war a jëfandikoo ay jikkoom waaye boo ne xam naa nu mu tuddee ci yonentu yàlla Muhammad te yow jikko yonentu yàlla Muhammad kenn du ko gis si yow bu boobaa yow doo yonentu xamoo yonentu waaye boo ne maay Cheikh Tidiane te kenn du gis jikkoy Cheikh Tidiane si yow boo ne yaay Cheikh Tidiane tamit yaa ko wax rek waaye yow nekkoo Cheikh Tidiane waaye Cheikh Tidiane Dramé nii jikko yooyu yëpp dafa nekk si moom maanaam makaarimul axlaaq dafa feeñ ci moom man dañoo wax ne li yonent bi li nga xam ne moom la yàlla taggee yonent yàlla Muhammad ne ko wa innaka la ala xuluqin aziim loolu maqaama moom mën nañ ko taggee te taggee ko du dara parce que nit la comme nit ñëpp te yàllaa ñu roy loo yonent bi ne wala kun fi rasulillahi uswatun hasana kon ku roy yonent bi man nga àgg ba taxaw si makaarimul axlaaq man nga àgg ba yàlla teg la ci maqaama wa innaka la ala xuluqin aziim te loolu rek la ñu gis si moom nekk koo xam ne nit ko xamee loolu rek lay dugganteeg yow ak fu sama xaama toll rek mën naa jëflanteeg yow loolu la njàngale Cheikh Ibrahim la nga xam ne Cheikh Ibrahim moo ko jàngale moo tax ñu koy ñaanal yàlla di ñaanal képp ku ñëw si jotaay bi yal na yàlla defal la tawfeex képp ku fi ñëw yal na sa aajo faju képp koo xam ne ñëw nga fi ak soxla ak tiis ak jafe-jafe yal na ko yàlla dindi yal na yàlla demee ko bi jaay rasulillah ñu ngi ndokkeel mu xadam ñu fi teew yëpp waaye rawatina Cheikh Baye Diouf ñii sànq maa ngi dem këram bi ko wax ma ne ko Baye Cheikh Dramé moo ma tegtal sa kër moo ne ko boo ñëwee ba ni ñu koy waxee daal xaw ma laajteel kër Baye Diouf boo ko laajtee rek dana la indi ba suma kër ñu àgg fa toog fa mu sotti fa xaalis bu rëy si Mame Cheikh Rafal ma ne ko waaw góor gi de ñëpp ko war a xam te ñëpp si war a jëriñ man damay wax ma ne Cheikh Rafal duut sëriñu ki foog ne yow yaa jokk si moom Cheikh Rafal képp ku bëgg yàlla rek sa sëriñ képp ku bëgg yàlla sa royukaay la benn bés maa ngi si waxtaan ak Baye Cheikh mii ne kër Baye di seen nen mii ma ne ko faydu dañoo war a jàngal nit ñi kan mooy Cheikh Rafal parce que bu ñu jàngee kan mooy Cheikh Rafal rek benn problème du am ci faydu nit koo xam ne àggoon na si maqaama fu nekk àggoon na si xam yàlla fu nekk àggoon na si wilaayatu fu nekk waaye gisutoon loolu yëpp dem na ba njabootu Cheikh Ibrahim bi nga xam ne si ay soxnaam moo leen tarbiya ba si maam Asu Jànq yaay Baye moo ko tarbiya mais bu daan ñëw néegam danaan sukk di raam ba ak si néegam te moom mooy seen wasila loolu nag royukaay la si ñun taalibe yi buñ si royee rek danañ mën a àgg si maqaama yu kawe yi ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla royal ñu jeexital yooyu Cheikh Baye Diouf ñu lay ndokkeel bu baax di ndokkeel bépp mu xadam bu fi teew mu xadam yëpp buñ tuddee Baye Diouf rek dugalaale la ñëpp moo tax duñ lim benn tur
waaye bu ñu ko tuddee rek dugalaale na ñëpp ñu ngi leen di jox rendez-vous nag aussi bu ma dem danaa ko wax le 2 février siyaare maam Cheikh Rafal siyaare ki nga xam ne mooy Baabul Xaarifiina buntab xam yàlla moo ko tijji mooy ki nga xam ne bi muy ànd ak bàyyi bu bàyyi dara xewagul. ñu continuer ci kàddu yi nga xam ne sëriñ bi mu ngi sàkk woon ñu jox Cheikh Baye Diouf nga xam ne mu ngi am ne jotaay te mu ngi war a yeewee itam nga xam ne wóole rek ci sëriñ bi am na jotaay boo xam ne mu ngi koy am ci weeru koor daaw rek sëriñ bi waxtaan na ko waxtaan bu yaatoo loolu cër la loolu baax la kon nag kàddu gaa ngi doon sëriñ bi su ko defee. alhamdulilah sëriñ bi ne Cheikh Baye Diouf mooy njaatigeel koñ bi mooy njaatigeem ci koñ bi mu ne moo ko dalal ci koñ bi itam mu ne koñ bi moo ko toj moo ko rubax ci fay mu ne riir bi gaa yi doon dégg ci fay bi ci jamono yëpp ci kër gële la woon mu ne ku liggéey fay du la fi itam mu ne mag la ci moom sëriñ la ci moom kilifa la ci moom itam mu ne njaatige la ci moom itam mu ne ba pare xaritam la itam mu ne baax lool ci moom itam kon nag mu ne dafa waxoon da koy wax balaa muy wax mu ne parce que Baye Diouf moom mu ne du n'importe qui ci moom mu ne loolu moo sabab mu ne mu wax balaa ñu koy jox mu ne dañ ko tuddee programme parcelle mu ne konoon fii lay fanaan ak ñun boppam mu jeex mu ne pour bañ koo sonal bañ koo tàggal ci taranga duñ ko defal parcelle moo tax ñu bëgg ko yeewee rek moo tax ndax may nañ ci jotam ñun itam duñu abusé itam kon nag suñu kilifa la ñu jox ko kàddu lu mu wax rek gërëm nañ kon Baye Diouf kàddu laa ngi noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci sang-sang yi Moustapha di salmal ci moom di sant sëriñ bu mag bi Ahmad ibnu Muhammad Atijani bahrul anwaari qatmul awliya góor boobu nga xam ne moo waxoon ne ana rajulu min qaafin ila qaaf ñu ngi koy nuyu di ko gërëm waaye ñu ngi njukkal dañ dëpp ki léppi ñëpp fajkati aajo yi farkati bakkaar yi bàyyi daam ak anas ak ñi ngeen xam waaye Omar man la càmm kaddu yi du gudd lu ñuy gàttal la ndax kaddu yi jib léegi kaddu la yu fasaa yoo xam ne suñ guddalee mun nañoo kerejal dégg-dégg yi dégg nga ko tey wax dëgg fa yàlla li ci wàccee rek macha allah dafa doy anniversaire bi moom dama ne seer na lool am na valeur parce que lettre bu fekkee dañ ko bind war koo posté mu dem nga jaarale ko ci poste bi te amul timbre du dem waaye njaboot ak maam Ibrahima Fall bi fi génnee léegi seen dikk ci jotaayu suñ xarit Baye Cheikh Tidiane Dramé benn timbre la boo xam ne dañ ko posté rek pour mun a yokk mbir mi valeur pour mun a wéyal mbir yi xam le ne yàlla gërëm na seen dikk gi loolu lay mandargal moo tax ma ne anniversaire bi seer na dinañ ci sànni ay kàddu rek kàddu seede lay doon ndax jëmm ji nga xam ne moo ñu dajale fii ni mu ko waxee wallahi barke Cheikh Ibrahim su duutoon ak jitaay bi ma ne man fii lay fanaan ba mu tas rek ba mu yeewi nit ñi rek ndax nit ku baax la ku am yar la ku am teggin la ku fonk doomu aadama moom dafa am savoir vivre am na ñoo xam ne xam nañ naka la ñu war a dundee doomi aadama yi te loolu yàlla def koo defal ba pare mu wàccee boppam lool tawadoo am na ko ku def boppam taalibe la ndax ñun wala kaana yi ku ñu gis dañu jéem a wàccee wàccuwaayu ñu baax ñi loolu li muy tegtale mooy mbaax la nekk ci yow rek dëgg-dëgg nit ku baax la jaral na ma lu ne wallahi su demoon ba ca mbuuram ngëlee sali wala fu ko soob rek ci réew mi
mu baas fa baas bi yëgal ma ko man Géwéli Baye danaa taal sama oto ñëw ko foofa waaye beneen mbokki taalibe bu ñu wax Baye Soxna Cheikh Omar Soxna dafa am programme bu mag tey tànn ko si Dakar daayira bi def leen ñuy paar moo tax te commencé na bu yàgg waaye dama mbokki taalibe yi ne du ma dem mukk te egguma ci suma soppe suma xarit Baye Cheikh Tidiane Dramé kon ñu ngi lay ndokkeel yal na nga dund téeméeri at ñu door laa commencé kon yal na gudd fan di soññu ñi fi teew yëpp di leen xamal ne billahi wallahi tant bii tant gën na koo gudd tant gën na koo bëri mbooloo waaye ngeen li ngay jëlee fii néew na ci tant yoo koy jëlee ndax taalibe la boo xam ne sëriñam da koo gërëm li ciy firnde rek mooy sëriñam Maam Ibra Fall lay dundee ñaar ñi fi jógee yëpp ay sëtu Maam Ibrahima Fall la te et puis Maam Ibra Fall lañ leen tuddee Maam Ibra Fall lañ leen tuddee ñuy sëti Cheikh Ibrahima Fall mais ñu tuddee leen Maam Ibra Fall kon loolu dafay tegtaleen yeneen ñaari sët a ngi nii toogaat. yeneen ñaari sët a ngi noonu toogaat ñëpp Cheikh Ibrahima Fall la ñu. te ba léegi kon kàddu lay doon de lëwalu laaxiru zaahiru baatinu waaw loolu nag moom foo ko déggee rek mbir yi mat na xaqaay xëy nga xam ne amul 5e amul 6e carte la fa la yem képp suñ ñëwee rek ñu ngi mandargal dëgg-dëgg ak jeexam ci Cheikh Ibrahima Fall ak jeexam ci Baye nag ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla dolli jàmm di leen wax nag ne ngeen gën a góorgóorlu te jàppalante ak man de koñ bi moo fi ñëw damay sawar lool waaw bu duutoon a jotaay bale tey ma xaabaabal ba mel ni maa war a gàmmu sax ndax place bi kër gi muy kër ba dimanche bi dëkk naa fi ay at waaye bi ma fi génnee moom mu uutu ma fi dama kontaan lool ndax moom mënoon na ma fee uutu ñun ñu fiy góorgóorlu di baaxal moom mu uutu ñu fi ne ci koñ bi def ay tuuxi duuna rek maa ngi fii suñ diggante jege na waaye daay man ay kàddu yu rafet rek lay dégg ci moom góorgóorlu jubam sellam loolu rek laa fiy dégg su ma fi déggoon safaan ba dana ma métti lool ndax ñun dañuy xeexal Baye dañ bëgg fuñ taxaw rek taaru Baye fee ñun xam nañ ko ak sikk lañu waaye am na milliers yu bëri yu ñuy taxaw ñun li ñuy bëgg lu ko feeñal taalu Cheikh Ibrahima suñ góorgóorloo nag ba koñ bi xemem Baye am na ñu ñëw sax jël bi rek ñu ñëw tarbiya dégg nga ko ñu génn fi rek moom bu uutuñu fi def fi nduuxur wu ne wékk dëgg-dëgg loolu danañu métti waaye taar rek la ñuy dégg ci moom jub rek la ñuy dégg ci moom kon nag duñ def lu dul ñaanal ko encouragé ko di ko wax ne ko mu puus jëm ca kanam parce que jëmm yi daje fii ci tànk bi kuñ dikkal rek loolu la muy tegtale mooy yaa ngi teg sa tànk ci siraatul mustaqim kon ñu ngi lay ñaanal yal na la yàlla dolli jàmm yal na yàlla kattanal la yal na yàlla yokk sa mbëggeel ci Cheikh Ibrahima kon nag su ko defee diwaan bi ñu ngi leen di waxaat rek ne lawal rek a fi nekk woon képp koo xam ne ay teewoo yàlla ñëwal ci Baye Cheikh Tidiane Dramé mu def ko ci yow damay wax ne sëriñ suñ ko toppee du ay topp yaa ma neex rek diwa ma neex wala suma maam ak suma baay fii lañ nekkoon déedéet sëriñ liñ ko war a toppee mooy nga topp ko mu yóbbu la ci yàlla danaa koy faral di wax toujours maa ngi leen bëri na kuñ ooyee sëriñ billaay du sëriñ fëriñ na mbaa muy këriñ sëriñ dafa am fëriñ am këriñ am ñett ñi boo leen xàmmeewul sa dund gi yëpp da nga ko jeexal ci tërëre bi ba dóor sa bopp bi ci biir mu xar nga dee dem sa war sëriñ daf la war a def cas yóbbu la xadaratul qudsi rey la ci kenn ak yàlla ki dekkal la te dootoo dee te waa ji toog loolooy liggéeyam dina téye kurusam ñaanal la sa soxla faju waaye moom li ko fi indi mooy man ngi jaam yi rek yóbbu ca pays ba li nga xam ne moom la fi góor gi nett ni léegi mooy Maam Ibra Fall ca Koosi fay du takk muy buub nit ñi ay kuréel di leen yóbbu xadratul qudsi loola def caa naan ba man di ñu teg ko fii mu di ko xamle jege leen ko mu yóbbu leen ci yàlla faghfiru illallah daw leen jëm ci jëm bi yàlla ji ku amul yàlla amoo dara loola mën a am ci kaw suuf te amoo yàlla amoo dara doo fi mun a xamit te xamoo yàlla xamoo dara jege leen ko mu xamal leen yàlla kooku mooy sëriñ mooy ki lay yóbbu ci yàlla antum wa rabbuka jaamu sa borom ko fëriñ nag exploitation rek goral ma fii ettal ma fii ruujal ma fii tabaxal ma fii guddil ma garab bi toxalal ci yooyu rek lay ànd ak yow ba ngeen xëy dee perte nga de fëriñ nag moom maamam ak baayam na lay gëmloo xam nga yooyu yëpp ñu ci jublu stratégie la boo xam ne pour mun a exploiter nit ñi rek ah bu fekkee man maa ngi lay gëmloo sama maam
jërëjëf waay bu fekkee maa ngi lay gëmloo sama maam waaw góor bu baax waaw góor waay jërëjëf waaw góor waay amul sikk sa jëf ji tegtale na la sa xarit jëf ji daf koo tegtale jëf ji tegtale na xarit lu fi dëkkee de waaw lu fi dëkkee de waaw góor yàlla bu baax a ngi nii yow moom xaw ma kan waaye yëg nga ak dëkkam fii nit dana jege nit te sori ko lool lu jafe ci nit kuy defar doomu aadama day defar nit jege nga ko te jege nga ko yàlla gën a soxla lay liggéey jërëjëf waay moom da lay won boppam won la maamam won la baayam te moom dee na moom laa la wax ne la stratégie la pour mun a exploiter nit ki baayam maam dee nañ mu ne la xemem loo ñooña mooy maa fi ne ñëwal jaamu si ma nga sukk nag jël la nga am yëpp di ko fa xam boo ngeen dee sa doom tuddee ko yar sa xar ba duuf nga yóbbul ko dégg nga ko lu mu xewle nga taxaw ca te yóbbuwut la ci yàlla kooku dalay nax sëriñ day yóbbu taalibeem ci yàlla te bindee bu ko topp mu xamal la yàlla moom il est là uniquement pour yóbbu nit ñi ci péyal yàlla sëriñ loolu waaye sëriñ loolu lañ ko war a toppee mu xamle yàlla léegi nag sëriñ bi xamleetul yàlla di weddi ne yàlla duñ ko xam doo am boobu romb ko yow dañ ko waroon a topp ngir mu xamal la yàlla mu taxaw carrément ne xam yàlla amul romb ko fa amal fulla ak fayda waaye bindee yi ku toog ci keppaaram di nga am yàlla am ju sant man Baye Diouf ni may gis nii gaw ma lu bëri de faalewu ma kenn man ci yàlla rek lay dem ak noo mën a mel nekkal murid nekkal xaadir nekkal laay feeg yàlla nga la itteel rek sa mbir sax na ma faalewu ma kenn man ci yàlla lay dem du ma wax kenn mukk nit ne la yàlla nga lay doy te gisuma ko kon bu ma ko joxoñee ne leen uuti leen yàlla ca moom def leen ko ku ko def am yàlla ñu ngi ñaan nag bu xamee ci moom yàlla boo rëkkee ko bu xamee ci moom yàlla boo yàqule ndax kat góor gi jógee fii léegi maamam mooy Cheikh Ibrahima Fall xam nga faale ni ñoom ay gaynde lañ ci yàlla suñuy tudd Maam Ibra Fall rek sa xel sax day daj Maam Ibra Fall mu suñ maam Xaadimu Rasuul te la tax xel di ko daj maanaam doxam ca yàlla fam eegoo ruq-ruqaat yooyu nag jeexe woon takk ci yàlla njeex googa tax na sax ba léegi ku jeex takk ci yàlla rek ñu ne Ibra Fall Baye dafa amoon am Ibra Fallam moo xam ne dafa bokk ci 7 personnes yi njëkk a gëm Baye Ibra Fall moom la Baye doon wax ne su fekkoon dañ maa bind ci xalibaay toppe Ibra Fall moom mooy doon suma sëriñ mais man kenn binduma ci xalibaay toppe Ibra Fall mooma nag dafa toog ci mujjanteel ak dundam di tiit ci boppam moo tax ma ne ku nekk war naa tiit kenn warta naaw ki Baye wax ju ngay yooyu suñ ma bindoon ci xalibaay toppe ay na suma sëriñ kon ko xam nga am na garanti mu toog ba mu yàgg mu ne Ibra Fall ndax yaa ngi mat Baye taali la ba léegi déet moo tax may wax mbokk taalibe yi ñoo ma tax di wax pour ñu gën a góorgóorlu ak heure bu nekk ñu takkaayu seere seen diir àndoog sëriñ bi sàkku ngërmaa dem comme maam Ibra Fall moomu am garanti bu rëy boobu mooy tiit moo tax ku nekk war naa tiit war nga foo toll rek ngay visiter sa compteur bi di xool sa connexion du xam ndax yaa ngi am réseau bi maam Ibra Fall moom la suma baay Ibrahima Diouf borom tëgg Koussassas waxoon ne alam bu barxaama dëgg tànkam su ko yeqee Fall warlu naa nga utu foofa mu ne fu bàyyi teg tànkam rek su teggee rek Cheikh Ibrahima Diouf mu ne mu ngi warlu Maam Ibra Fall na fa teg tànkam te Cheikh Ibrahima Diouf lu mu warlu rek loolu lu am la moom buy wax rek dafay déclaré mu ngi ñëw mu demoon ba mu yàgg mu ne ko Cheikh Ibra Fall gañ ca xam tos la dootoo jóg ci naat ndax baxru sam-sam lañ la roose Sidi Baram waaye wax na ko ne ko kaw kabul wal qalbu Ibrahima Fall Xalilu Rahman doy ngay njiit ca malaw lax la ndeysaan sopp naa la ngir yàlla Ibrahima Fall jàmm ragal borom laay ñee Sidi Baram kooka mooy sëriñam kon kooku garanti lu rëy la waaye dafa ne kon taalibe yi bu leen naagu mukk na ngeen doyloo bàyyi Cheikh Tidiane Dramé ngeen jàpp ko doxul ci exploitation ku mu yar yàlla lay docteur fexe leen nag heure bu nekk ngeen di vérifier seen compteur di xool ndax yéen a ngi nekk en réglam déet dund leen bàyyi Cheikh Tidiane point kii moo xam sëriñam waaye yéen xam leen ko damay wax al muttasilu bi muttasilu ku jokk ci ku jokk courant bi capte biche la jógee
mais jékkiwul la jékki rek jógee kam bis naaw rek dugg suñu kër yi déedéet dafa am jokkaan dañ ko jaarale ci dynamo yi jaarale ko ci poto yi di ko xëcc muy ñëw bañ tegal la poto fii sa buntu kër nga dugal sa biir nekk sa biir kër uniquement nag pour frigo bi daw nga am ndox mu sedd ventilateur bi image yi ñu dégg son yi da nga ko lampe bi tàkk yow loolu nga soxla mooy poto bii sa buntu kër mooy sa bàyyi Cheikh Tidiane Dramé bii lonkal foofu rek dugal sa biir kër gis nga fële ca kaw billaay boo fa demee dañ fay dee demal kam bis rek da ngay uti courant foofu fala la courant yi rey li ma bëgg a wax mooy jotiwu leen ñooñu jàpp leen ci kii jeex ci moom tag def ko muy jëmmi Baye Cheikh Tidiane Touré def ko muy jëmmi def nga ko Mayoro Fall def ko muy jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahim def leen ko muy Cheikh Tidiane def leen ko muy yonent yàlla Muhammad seen dund ci yàlla jaar gi ngeen di jaar foofu moo leen di jokkale tey fekk nag yéen a ngi jubóog moom rek yéen a ngi am lu baax mais bu ngeen ko rombee woon ko gannaaw def na yéen a ngay dem feneen da ngeen fay loroot bu ngeen fa jëlee dara maa ngi wàccee foofu suma kàddu di kontaan ci ñi fi teew ñëpp da leen ñaanal ñaan bi sang bi ñaan fi yàlla na ko yàlla nangu ku ronu mbaar mi rek boo jógee fii yal na yàlla faj say xaajo soxla yi gën a tëb maa ngi ñaan ci yàlla ci barke maa Ibrahima Fall Khalilu Rahman waa yi ne ko doy nga njiit ci malaw lax la xaajo yëpp yal nañ faj bu fi toog ak jàngaro koy sooxaale boo fi jógee yal na nga wér bu fi toog ak gor boo fi jógee yal na nga am loo ko fexee jigéen ñu lamb ñi bëgg jëkkër sax buñ fi jógee yal na yomb maa ngi ñaan mag ñi fi toog tawat aajo bu fi wàcc te du tas mbokk mooy yàlla yal na ko yàlla faj ñu ngi jégalu bu baax su ma sañoon fii lay toog ba mu tas waaye parcelle depuis timis commencé nañ te ñu ngi may xaar moo tax ñu ngi leen di jox rendez-vous ba beneen yoon di ñaan yàlla jot li càkkute fi ñu ngi leen di ndokkeel nag bu baax waaye Cheikh Tidiane Dramé ci sa teewaay ci njukkal baay gi rafet na gis nañ lu kawe njortu yi heure bu nekk rek loolu la ñuy wax bàyyi buñ tiit buñ jaaxle day gën a rafet day gën a baax te loolu amul sikk ne gisasi nañ ko kon ñu ñaan yàlla nañ ko fekkee déwén ñu ngi jégalu ci kàddu yu baax wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin man sa fan si la dañ lay bëggee fu nekk dañ lay tiitaloo fu nekk kon alhamdulilah ñu ngi amaat ndolleem léegi ci Cheikh Ibrahima Fall Jamil nga xam ne mu ngi ànd ak rakam ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci teewaay bi nga xam ne gën na taaral jotaay bi tam ci teewaayam kenn la ci sëriñ bi kenn la ci xadara maqaam Ibrahima nga xam ne lu ñu xew la rek moom dafay fexe mu teew sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi kontaan bu baax takkusaan Mayoro Fall ci Akapes ba léegi gars yi ñu koy bëggee faydu bi ndaw yi ñoo ko moom te ñun bu ñu nee digg dañuy am fit ñun suñu dund bi bàyyi moo ko moom ñu ngi ko amee ci buntu sëriñ bi muy Seydi Moulaye Baye Cheikh Tidiane Dramé ñu ngi kontaan bu baax ci beneen doole tam muy suñu sëriñ Baye Mor Cissé mu ngi teew léegi ànd ak rakam al muqaddamul kabir pour bu ko bëggee Baye Pape Birame Ciss sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi kontaan bu baax sëriñ bi mu ngi wax sànq ne yéen a ngi ci yoon bi waaye ndox mi moo ko war am ay kii yal na yàlla dimbali gën di dimbali ci barke Baye xam ne yéen a ngi ëpp barke parce que yoon bu nekkee xaw a xat tuuti ci yu mel noonu maanaam yiw bi moo nar a gën a bëri rek moo tax ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi kontaan bu baax ñu jàllale kàddu yi ba tey ci parrain kenn ci parrain yi muy soppe sëriñ bi muy Baye Boubacar mu ne kàddoom wóyal na ko ci kàddu sëriñ bi muy Seydi Moulaye Baye Seydi Diop comme ni ma ko waxee sànq ci départ bi sëriñ bi dafa yàgg wax bokkale ci tur yi ma njëkk a dégg ci maqaama Ibrahima muy Baye Seydi sëriñ bi dafay wax ne bu ma demee ba ñàkk ma mag bi ma bokkal ndey ak baay Dakar wax dëgg Seydi Moulaye Baye Seydi Diop moo tax kenn la ci sëriñ bi xaritam soppeem sëriñ bi wax na ci moom ay wax yoo xam ne bu yàggee sax du nga defee te ñuy jàpp ne sax leneen baykat bi ñu ngi koy ndokkeel moom itam wóole bi sëriñ bi la boo xam ne mu ngi jógee ko Fuuta nga xam ne mu ngi jógee ko Fuuta yàlla rek moo ko booleeg sëriñ bi xam ne ay at lañ xamante jotaay bi bokkam lu tax mu bàyyi ko Fuuta mu ngi am jotaay le 31 décembre taalibe moom Khalifa Niass la ma xam digganteem ak sëriñ bi bu baax
keroog rek bi sëriñ bi demee ganale su ko wax nay wax yu kawe yoo xam ne buñ ko waxee sëriñ bi sax dafay ñëw dañ koy wooteel maqaam waaye dëgg-dëgg ñu ngi lay ndokkeel yëg rek moo koy fay am na loo xam ne boo ko defalee sëriñ bi defaloo ko ñun nga ko defal parce que ñun amuñu kenn ku dul moom benn gët lañu xool moom lañ am moom la ñuy xool benn nopp lañ am moom la ñuy déggee tànk yi am moom la ñuy doxee sëriñ bi rek lañ xam xamuñu kenn ku dul moom yaakaaruñu kenn ku dul moom doyloowuñu kenn ku dul moom xamuñu kenn ku dul moom lu ñu ne jàppal ñu jàpp lu ñu ne bàyyil bu baax lu mu mënti doon kon nag ñu ngi lay ndokkee bu baax bàyyi kel yal na yàlla fay la yiw bi barakati moo leen Cheikh Baaxe kon kàddu bi ñu koy jottali sëriñ bi nee nañ jox ko xaritam muy bàyyi naa si monsieur sëriñ bi mu ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di kontaan ci teewaay bi nga xam ne bokk nañ ko tey ci anniversaire bu màgg bi nga xam ne suñu mbokk ci yàlla suñu xarit suñu mag ci yàlla Cheikh Baye Tidiane Dramé moom mooy anniversaire am tey ñu koy souhaiter joyeux anniversaire di ñaan yàlla ubbi ko ci zahir ak ci baatin yàlla yokk ko ba mu yëg mais yokk na gannaaw loolu maa ngi nuyu jabootu maam Ibrahima Fall Chérif yi nga xam ne ñu ngi fi toog Seydi Ibrahima Jamil ak Seydi Mayra Fall nga xam ne Baye wax nañ ne bu muy dem Angleterre dafa ne maa Ibrahima Fall dénk naa la fay lu ci yàq la yow la xëy laaj ñu ngi leen di ziar leen def seen wàccuwaay maa ngi nuyu suñu mbagu taalibe bu baax ñu koy wax Baye Seydou Diop nekk nit ku baax nekk waliyu yàlla nekk ku yàgg ku dimbalante ak xadra bi maa ngi nuyu Saliou campement nga xam ne moom sama xarit la ak Baye Boubacar mi nga xamante ni moom it suñu mbagu taalibe la ak mboolem koo xam ne teew nga fi ndax ku lim rek nga juum ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay sëriñ bi ñu ngi kontaan ci pare yi nga xam ne dañ ñu ci boole xam naa ne loolu dañ ñu sagal rek yow yaa baax rek ci sa mbaax moomu moom loolu rek lañ bëgg a seede yow nit ku baax la ku bëgg Baye Niass nga ku koy liggéeyal nga ku bëgg sa sëriñ nga ku koy liggéeyal nga yàlla boole ñu ci ànd bu yàgg boo xam ne maa ngi yow ñoo nekkoon akapes ma gis li ngay daj ci xadara bi li ngay daj ci taalibe yi ni nga bëggee taalibe yi baax ni nga bëggee ñu jub loolu baax rek la loolu ñu ngi ñaan yàlla fayante ko yow Baye Niass dafa wax ci wéyam yi wax ne ñi am xam-xam yépp xam nañ ne man maay xadim ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye comme Baye dafa fasaa mënoon na jékki-jékki rek ne man maay xadim ci yonent bi waaye dafa ne ñi xam nañ ne man maay xadim ci yonent bi kon ñi xamul Baye waxut ak ñoom ndax mag mu toll ni Baye du wax ak ku xamul dafay wax ñi xam Baye dafa mos a toog ne mosuma toog ak dof am du toog moom nekk waaye ñi ngay toogal ñu lay wétti na te sa taalibe yi ne ñooñu ay dof rek Baye mu ne déedéet ñoom ñoo toog ak man waaye man tooguma ak ñoom ndax ñoom bu ñu waxee man dinaa leen dégg waaye man su ma waxee ñoom duñ ma dégg kon ñoom ñoo toog ak man waaye man tooguma ak ñoom sëriñ bi ñi xam ñëpp xam nañ ne yow ku bëgg sa sëriñ la ku bëgg fayda bi la ñi xam ñi nag laay wax ñi xam ñëpp xam nañ ne borom fàqu am na ku fi wax léegi wax ne ku neex a dëkkal nga da nga parce que da nga nitee da nga am diplomatie da nga mën a régler ay problème loolu dafa yàgg Baye Seydou bi doy na ci seede amoon na jamono daayira bi ku ñu génnee sa kër yow la sëriñ bi doon yónni pour nga dem waxtaan ak ay waajuram ba delloo ko këram sëy bu rëg ni yow la fa sëriñ bi doon yónni kon diplomatie boobu dafa yàgg ci yow te yónnante waxoon na ni Seydil xawmi xaadimuhu
ku gën ci yéen mooy kii liggéeyal xeet te liggéeyal xeet bi kat weesu wut di leen jubale ak di fexe ci seen xol yi di dëpp te loolu taxawaay bu ci da nga cee yàgg am taxawaay yàlla boole ma ak yow nga nekk ku am kóllëre ndax xam nga kóllëre léeg-léeg yàlla da ciy joxe ay mandarga keroog bi sama taaw di juddu dafa fekk maa ngi ju toog ñu ngi toog ci buntu xabru bi jour gàmmuwaat ci fajar bés boobu lañ ma nee sa soxna am na doom maa yooyu ñoo toog loolu mandarga la ndax maa laa def laay ñas ak sëñ Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ak sëñ Abdou Kane dañu mos a toog ak sëñ Bassirou Mbacké su ko jiw wala ñett ñi rek la ñu ne ñun de ay xarit lañ waaye bëgg nañ yàlla woon ñu ne xarit bi dëgg la bu fekkee ne suñu xarit bi dëgg la yàlla nañ ko yàlla woon benn at ci benn weer ñun ñëpp ñu amoon loolu doom maa la Ablaye Niass am ci doom bu toll ni Cheikh Ibrahima Niass Seydi Hadji Malick Sy am ci doom bu toll ni Serigne Mansour Sy bam xaw mi ki nga xam ne ni moom mooy Abdou Kane am ci doom bu toll ni Ousmane Kane ñu ne nag kon ñun suñu kóllëre gi dëgg la sama kóllëre gi yow dëgg la bi ñu toogee ci buntu xabru bi ñu ne ma sa jabar am na doom muy doom bu góor wane ne ni maa ngi yow ay taalibe bàyyi rek ndax ci buntu xabru bi lañ toog wane nañ maa ngi yow ay soppe rek nga ne ma tudd bi fan la ma ne la tudd bi la Gàmbi la nga ne ma damay dem damay wax li tax ma ne borom kàddu la yàlla weddi nga am gàllankoor demuloo soxna si amaan doom bu jigéen nga woo ma nga ne ma damay ñëw jigéen bi ba ma leen suba laay dem nga ma xëy gis la nga ma ne lu la indi nga ne ma dama la waxoon damay dem ci tudd bi dañuy dem ñu dem fanaan Gàmbi tudd nga xëy ñibbi si loolu dama ko fàtte tax loolu ku la bëgg rek moo lay defal loolu ndax jamono fi mu toll ak ay xat-xat nit koo xam ne am nga ci moom place rek yow moo lay jaral nga bàyyi ay soxla ndax moom dëgg-dëgg nit ku baax la borom xam-xam nga ku fasaaga maanaam ku mën a jàngale nga ci yàlla maanaam booy waxtaan ci yàlla ku xamul dara sax mun na ko comprendre li ngay wax loolu du nekk ku nekk la fa yàlla ndax yonent yàlla Moussa dañ ko yónnee dafa ne yàlla man kat damaa desee fasaa damaa bëggoon nga defal ma Haaruna mu nekk ab yónnente bu may dimbali ci wax ji ndax moom dama fasaa kon fasaa ci biir yi la bokk bon ndax bokk na ci mandarga yi nitu yàlla yi fasaa maanaam mun a expliquer loolu yàlla may na la catuwuma la nag beneen bi nga nekk koo xamante ni ku bëgg nit nga ndax nit dana am xam-xam nit dana fasaa waaye bëggeelam ci nit ñi du fi ne ba mu mën a séddale tasaare xam-xam maanaam nga yéene ku nekk mu xam nga yéene ku nekk mu doon dara loolu yëpp suñu borom defal na la ndax loolu yëpp nag lu la ko may mooy bëgg bi nga bëgg bàyyi damay wax ne bi fadli illahi naasi jalla jalaaluhu waaye dañ cee teg ne bi hubbi rasulullahi taaha nabiya gis nga bàyyi bu waxee ay mayam ba pare su fekkoon ne tegu ci woon loolu nit ñi dañ naan day bàq rek waaye dama wax ne loolu yëpp nag sama borom moo ma ko may waaye nag ci mbëggeel la ko amee bi hubbi rasulullahi taaha nabiya cër yi ci yàlla riyaada dugg xalwa génnee sarax may woon dara cër yi ci yàlla bëggal rek moo koy may waaye bëgg bi yelloo bëgg te ñun ñëpp xam nañ ne jamono ji kenn rek moo yelloo bëgg muy Cheikh Ibrahim loolu la yàlla dogal na nekkul ne dañ koy wax ñu bër te kenn waaye Baye Niass rek a jërë bëgg parce que loolu moom moo ko wax xalaqtu yaminan inni daa yéegu di si waa adim wala aqsu fi laali biya Baye moo ko wax Baye mu ne moom rek moo yelloo bëgg ndax mu ne lottu na nit bëgg ma torox dee loolu mënta nekk mu ne waaye nag contraire su mu nit bañee tamit loolu lay toroxee yàlla ci yàlla musal ci bañ Cheikh Ibrahim dafa am benn mos waxtaan ak benn waa ju ñaaw borom jàll bu rëy ñuy waxtaan boobu yàgg man dama xamal ne dafa bañ Baye ñuy waxtaan boobu yàgg mu ne ma jël la man de démb nag damaa gént benn gént ma ne ko loo gént mu ne ma dama gént Baye di sotti ndox bëgg ma ko sotti ma mbas ndox ma ne ko yow yàqu nga c'est fini dootoo baax mu ne déedéet après déggaat naa ko sax tuuti sotteeku ma ne ko kenn mënu laa defal ñu teg ci benn weer rek mu def tontu lu ne ñu tëj ko 6 ans kaso ma ne géntam gi moo nekk nii ndax dama yàgg a dégg muy dingal Cheikh Ibrahim moo tax Baye Niass bu yàlla may tawfiix rek yaay am lenn loo koy jàppal sa biir xol wala nga koy bay benn pël def maa ma sa gane si sama néeg ma dalal sama néeg maa ngi taxoon foofu benn photo Baye muy xool photo bu mu yàgg mu ne ma jël la mu ne ko mu ne ma seen sëriñ bi kenn waru koo bañ
ma ne ko lu tax mu ne ma seen sëriñ bi mooy sëriñ boo xam ne ku nekk ci kaw suuf rek am na loo ko war a bëgg ma ne ko yow loo ko bëggee mu ne kaala gi moo rafet xam nga mën na ko kaala mu ne kaala gi moo rafet li ma bëgg a jàngale ci loolu mooy aji mat ak jamono nit bu nekk am na loo mën a toppandoo ci moom ndax farlu jàng la soo bëggee solu Baay Ñas ku dul solu la su fekkee da nga am bëgg xam-xam Baay Ñas borom xam-xam la bu fekkee da nga jub Baay Ñas ku jub la parce que moom mooy farlu jàng moo dajale baax yëpp ci jëmmam ci kon bu nekk rek su fekkee ne da ngay bëgg dara boo ko xoolee ci moom bëgg ko ci moom donc nag ba nga xam ne ñun lépp am nañu bëgg. jërëjëf Baay Ñas defuma dara wax leen jërëjëf Baay Ñas jërëjëf Baay Ñas jërëjëf Baay Cheikh Tidiane Dramé jërëjëf Baay Cheikh Tidiane Dramé ñu ngi sant yàlla baax di jëlee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam di jërëjëfal Mawlana Cheikh Tidiane ñaan yàlla ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim ngi nuyu Baay Cheikh lay siyaare baax di nuyu Baay Racine di nuyu mboolem Baay bu fi di nuyu maam surtout maam Ibrahima Xaali di nuyu surtout maam Cheikh Ibrahim di nuyu waa mbokk taal yëpp di nuyu waa koñ bi di wax ne ay kàddu seer rek laa yëkkati Baay Cheikh yàlla def ma booleeg moom ngir yàlla ay kese la jamono ji bu ñu demee ba nekk ay muhaddam baay léeg-léeg ñu nekk ndoo ci benn néeg 15 jours nga xam ne ñoom ñooy bokk di fanaan loolu Mawlana Cheikh rek moo ko moom di wax jërëjëf Baay Ñas Baay Ñas moom nga xam ne moo ñu may Maam Ibra Fall Baay Ñas bi nga xam ne moo ñu may Seydi Aliou Cissé Baay Ñas mi nga xam ne moo ñu may Baay Màlle moo ñu may Cheikh Ibrahima Diouf moo ñu may mboolem góor yàlla yi fan yi dama toog di xalaat wala di xaatir parce que xalaat ak xaatir lan mooy différence bi mooy xaatir ni mu demee noonu rek lay demee mais xalaat moom mën a soppeeku mën na bañ a soppeeku ma gis ne foytu bi problème bi ci ne mooy léeg-léeg dañuy fàtte may baay ci góor yàlla maanaam dañuy fàtte may baay ci góor yàlla loolu mooy lan benn mbokk daal daf ma laaj mu ne waaw ponkal yi àndoon ak baay kan mooy ci raw ma ne kenn rawu fi baay moo raw ñi àndoon ak baay kenn rawu fi baay moo raw baay moomu ngi xam ne mooy jël maqaama taalibe jox ko Maam Ibrahima Fall ku bëgg a nekk taalibe topp lan moo lay won loolu mooy Baay Racine wax na léegi Maam Ibrahima Fall wala Baay Diouf wax na ne moom dafa Baay dafa waxoon bu fekkoon bind nañ ma ci xalimam topp moom lay topp kon moo yor ji ko taalibe mu jël Ibrahima Diouf jox ko xam-xamu séeru mbimir lang mbamar lang benn doom ñetti mbóot loolu xam nga xam yàlla bu wéeru péngal mu ne xam-xam ñaari xaaj léeg-léeg ñu ne Baay dafa am sëriñ Baay amul benn sëriñ Baay amul sëriñ de xam nga nan ngay xamee ne Baay amul sëriñ Ibrahima Diouf moo ne kantom boromati gën Seydi Barhama ki doon yeblee dul far na jëmma ji fee ak teew kooku kan mooy sëriñam inna ni xablal baraaya kan moo wax loolu Baay moo wax loolu ut boo xool soli jinaani huwa ak lewa sarabe huwa diini demet kooku amul sëriñ damay wax ne bu ñuy wax Baay dafa am sëriñ dañu mën ni wàññi dafa mel ni dañuy wàññi mbëggeelu taal bay maa ngi jéggalu nag ay Cheikh maa ngi jéggal Baay amul sëriñ loolu wax wu génn rek Baay amul benn sëriñ Baay mooy lépp bi nga bëggee yàlla ci Baay nga ñëw bi nga bëggee yonent ci Baay Seexul Tijaan ci Baay bi nga bëggee sa bopp sax ci Baay nga ñëw mboolem mbëggeel yi ak nga am ak yàlla gi ci Baay la nekk Baay amul sëriñ loolu jërëtu wax sax
Baye amul sëriñ de Baye Cheikh ñu ngi lay ndokkeel gis nañ yaa ngi góorgóorlu ci Baye yàlla na ko yàlla saal ñu lay ñaanal gudd fan ñu ngi ñaanal wér gu yaram ñu ngi lay ñaanal alal bu bari ñu ngi lay ñaanal mbëggeel ci Baye bu yokk jamono ju ne ñu ngi lay ñaanal àndandoo ci Baye kaddu yi loolu moo nekkoon kaddu yi dëgg-dëgg mënu woon ñàkk sant rek parce que yàlla def na génn mais dëgg-dëgg jërëjëf waay sa kaddu yi dara fay dëgg fay ci barke Baye ñu jox kaddu gi Seydi Mawlaaya Baye Pape Biram nga xam ne kenn la ci kenn Maqaam Ibrahima dafay cër sëriñ bi moom lenn rek la am ci addunaam ci dundam muy Seydi Mawlaaya Baye Cheikh Tidiane Touré man damay ànd ak moom sëriñ bi dama bokk ci taalibe yoo xam ne dama ko mat seede parce que dañu ànd ay at ñu tukki ci tukki yu soree sore fii ba Fuuta bu demee ba xamante ku mel ni Keldo su ko defee mu bàyyi yitteem ñëw ngir jëm sëriñ bi bokkuñu sëriñ parce que waa kër Maam Alaaji mu bàyyi yitteem Baye Cheikh Tidiane Touré moo tax bu demee balaa muy tudd kenn Baye Cheikh Tidiane Touré lay tudd ci moom laa jàngee ne bëgg si sëriñ sax dafay jëriñ moo tax moom rek laa bëgg dañuy ànd départ fii jalaat yu méttee bu ñuy mujjee dem Fuuta bii passé rek jalaat yu doy waar dañoo génne fii rek oto bi di déconné ñu fanaan ci àll bi dem ba Touba ñu fanaan ci àll bi mais boo xoolee kanamu sëriñ bi du yëg doo yëg ne kii maanaam am na jalaal bu nekk ci yëf yi ba ni ñu yeggee Fuuta coono yu méttee nga jaar dégg nga Matam waru soof mu jaar tey ba nga yem dégg nga ba Louga ay programme Baye Cheikh Tidiane Touré la koy tudd Maqaam Ibrahima rek la koy tudd dundam yëpp Baye Cheikh Tidiane Touré moo ko moom bañ na sax kuy sàllalu sëriñ bi ak fu mu mënti nekk man xaw ma Baye Cheikh ñaari yoon laa mos a dem ci këram nii buñ ma yónni woon ci moom man mënu fa dem benn bi kër Mbaye Fall la woon ñu ziyaare ko foofu sëriñ bi dajale li ñu ziyaara lu ñu am yëpp mu ne nañ ko ziyaare ci sëriñ bi am na taalibe yoo xam ne témoin nañ fi xaalis bi yëpp mu dajale ko ñu yóbbul ko sëriñ bi ñaareel sëriñ bi dafay xaw leen ngeen mu ne dajale leen li ngeen am yëpp ñu indil ko sëriñ bi loolu moom moo tax ma mas a dem jaxaay ci sëriñ bi bu weesoo loolu mosu ko xam mais sëriñ bi fu mu mënti nekk ci dundam Baye Cheikh Tidiane Touré lay wuyu ak fu mu mënti nekk damay ànd ak moom damaa bokk ci ñi nga xam dama ko mat seede moom kese mu nekk ku bëgg njaboot buñ àndee du lekk bala du naan bala xataa sangu si du sangu bala bu ñëwee lu muy njëkk a def mooy ndax nga nekk baax na man bokk naa ci ñi nga xam ne dama ko mat seede parce que bokk na ci ñi nga xam ne boo bëggee seede sa waay mooy nañ leen boole xaalis wala boole leen ngeen ànd tukki wala jigéen bokkuñu ñaari yooyu noonu xaalis bokk nañ buñ demee ak lii tukki bi di métti boo demee bay wàcc oto bi sax dina kër ba dara neen am ma ne sëriñ boobu man lu may lekk sa alal poson la ci man loolu du ma ko def xanaa ma dox jógee fu ma nekk sax mu ñibbi sama kër moo gën man sa alal du ma ko lekk kon nag dafa di taar dafa di sax ngeen ñëw teew yéen waa Maqaam Ibrahima ngeen taaral jotaay bi rafetal su ko defee ñu jox leen kàddu loolu rek moo sabab ñu jox leen kàddu sëriñ bi yàgg nañoo wax ci yéen génération Pape Birame ak gars yi dégg nga seen taxawaay seen yitte seen bëgg sëriñ bi ak seen bëgg yëf yi dem donc ñun li may wax ñun xamuñu ma ay wér Ibrahima ñun sëriñ bi lañ xam sëriñ bi buñ ne nii bu ñu waxoon ñun ñëpp nañ dem jaxaay tuuti si ñun amuñu ci sànq naa rek dañuy dégg kon nag kàddu gaa nga noonu sëriñ bi su ko defee ay seede la woon rek yéen ñi nga xam ne teewal ngeen ci Maqaam Ibrahima ñu seede ne ñun ñi ànd ak sëriñ bi ci barab yi fasante ko sëriñ bi Baye Cheikh Tidiane Touré la koy tudd Maqaam Ibrahima tasaare na fu nekk mu ngi Fuuta mu ngi Ngëri mu ngi Somone mu ngi Nouakchott mu ngi fu nekk dëgg-dëgg sëriñ bi jiitu jàll la ci biir Maqaam Ibrahima maa ngi koy wax sànq li bàyyi waxoon xalawtul bihaara zahirati wa innani xalawtul quran wal munabara jibaala arumu li dal baari nusrati diinihi wal ubrisu bil jiiri jati misala dégg nga kon kàddu gaa ngi noonu sëriñ bi su ko defee ngeen xamee ko noonu nga xam ne seen mag ji dundam yëpp Maqaam Ibrahima la dundam yëpp Baye Cheikh Tidiane Touré kon bisimilah dafa dal mas pour Baye Cheikh alhamdulilah xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu ala seydina muhammad sirri zaati wa ayni zaati wa ruuxul kainaati wa ruuxul mawdudaati xaqa xadrihi may dari asim wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Dramé ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu képp kuñ bokkal jotaay bi
di beral nuyu kilifa yëpp ñu ngi nuyu kenn ku nekk di ko wàccee ci wàccuwaayam di wax ne am nañ mbégte bokk ci jotaay bi ñu mel muy anniversaire bu Baye Cheikh Tidiane Dramé di mag ci ñun di kilifa ci xadara Maxaama Ibrahima moom ak ñoom Baye Seydou Baye Boubacar Baye Racine Thierno ak Baye Cissé mi toog sama wet lenn moom rek laa ci mën a seede mooy bëgg sëriñam la loolu moom xam naa ko li Mansour wax loolu dëgg la ndax man daanaa bokk ci ñi nga xam ne man dafa laa inspiré ci bëgg sa sëriñ yenn ndaw yi sa doog a ñeme wax ci micro waaye moom bokk na ci ñi nga xamante ne daana la ñemeloo daana la bëggaloo sa sëriñ kon loolu ñu koy seede biñ nekkee akapes daanaka ñoo daa bokk jotaay Baye Cheikh Tidiane Dramé xeetal nañu ci bëgg sëriñ Baye Cheikh kon moom am nañ ci seede ñoom Baye Ousseynou xeetal nañu ci am yitte ci mbir yi xeetal nañu waaye nag Olof Njaay dafa ne ku nam ko meew kala bi rek dangaa feebar kon moom feebar lenn xam naa ko démb rek marché si ñuy wax téléphone mu may wax benn mbir ci yow te da ko wax rek mën ko dëgg la mu ne Baye Cheikh Tidiane Dramé lenn de xam naa ko mooy ku mu gis rek jox la cër ju mag maanaam du koy tuuteel nit te loolu dëgg la tey fu mu dem rek bu la yëkkatee rek nga ne macha allah te loolu moo nekk ci moom loolu mbaax laa koy def kon loolu ñu ngi koy seede di wax ne ku bëgg sëriñ bi la di wax ne borom xam-xam la comme ni ñu ko ni ñu waxee borom yitte la ku bëgg njaboot bi daja la kon nag ñu ngi lay jaajëfe di ñaan yàlla dëgëral la yàlla kàttanal nga suñuy kilifa ñoo fi nekk man Baye Seydou moo ma tette moom nii toog daanaka Maxaama Ibrahima lépp li ma ci xam ci dundam laa ko xamee moo tax ma doon daw kàddu yi bàyyi man soog moom la war rek waaye nag ñu ngi sant yàlla di wax ne ne ñii sax lañ ci Maxaama Ibrahima loolu du ma ko wax ci suuf ñii sax lañ ci Maxaama Ibrahima ndax ñoom ñoo yoroon section yi kon ku fi taxaw ci ñoom nga jaar ba taxaw loolu sax la ñoom ay bunta lañu ci Baye Cheikh ñooñu suñuy bunt kon dañ leen ni ndamoo muy Baye Cheikh man dama koy ndamoo Baye Cheikh Dramé dama koy ndamoo Baye Papa Ndiaye Baye Boubacar Demet dañ leen di ndamoo kon ñu leen di ñaanal dëgër laay yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko yàlla kattanal leen yàlla yokk leen ci ci baatin ci xam-xam ci mën-mën ci am-am ci teraanga ndax seen dund am na njëriñ ndax ko ki nga xamante ne dundam gi yëpp mooy kaay xam yàlla kaay xam yonent kaay xam Cheikh Tidiane kaay xam Baye ba pare kaay dox séeru ñun Baye Seydou séeru yi ñu daa dox lépp sa kër yi ñu daa dox kayfiyaat yëpp mosuñu génne xaalis kay photocopier moom mooy photocopier ci xaalisam jox la nga dem dañ doon doxee golf ba këram du ñu am paas moo yëkkati jox ñu paas nga ne dama xam ne loolu doy na waar ñëw si sa bunt nga war ko jox comme ni nga wax rek moom moo yëkkatiwaat jox la ñoom matee nañu magum taalibe ba pare ànd ak yow nekk taalibe kon mu leen sant di leen gërëm ñu ngi wax ne ne yéen suñuy sax ñun jamono ju nekk asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jox kàddu bi Seydou Mawlaya Baye Seydou Diop nga xam ne comme ni ma ko waxee woon rek kenn la ci sëriñ bi mag la ci moom xarit la ci moom soppe la ci moom wóodeel la ci moom man nag mu nekk suñu natt dégg nga ñun dañoo am na toog ndax mbëggeelam ci sëriñ bi ak xam-xamam ak yaram ak pédagogie bi nga xam ne da koy waxtaanee sëriñ bi ñu ngi kontaan bu baax di la gis ci jotaay bi kii dafa nekk koo xam ne lépp lu ko waay defal ci àdduna rek man damaa bokk ci ñi nga xam ne lépp lu ko waay defal man la koy defal dama koy wax bokk taalibe yi ma ne leen maam Ibra Fall bi faydu tàkkee ci moom wala maam Ibra Fall Sidi Habib da ko fekk dégg nga caamen wàllu ne ko maam damaa bëgg nga ñaanal ma yàlla parce que faydu dafa tàkkee samay loxo maam Ibra Fall ne ko yow di da ngay neex a ñaanal ndax képp kuy liggéeyal faydu rek man la war damay wax ne sëriñ bi lépp lu ko waay defal ci teraanga moo tax lu ko waay man ci defal man je le digère avec plaisir man aw ma jalousie ci moom képp koo xam ne yaa ngi koy dimbali ak ci du mënti nekk rek loolu daf ñuy neex te ñun xam nañ sa diggante ak moom jamono bu ñu ku dégg moo déggante ak moom mu ne ma sa waay laa doon wax kon nag sëriñ bi ñu ngi kontaan baax sa teewaay fi sax nga ci ñun ñu ngi kontaan bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu ñëpp nuyu gën di nuyu mooy ñu ngi leen di ñaanal jàmm
di ñaan yërmande yàlla yàlla na wàcc ci yéen te yàlla na barke mi di feeñ seen jëmm yi ci barke Baay. ñu ngi nuyu wala boog di beral nuyu ak siyaara kilifa yi fi toog su may wax loolu suñuy sang laay wax ndax njabootam maam Ibra Fall ñooñu suñuy sang lañu njabootam maam Baye ñooñu it suñuy sang lañu ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu Baye wala ma ni ñu ngi siyaara di leen nuyu maam waaw ndax yéen ay maam Ibra Fall ngeen ci ñun yal na yàlla barkeel seen nekk ci ñun yal na yàlla saxal ko ci barke Baay ñu nit ñu sax fi di koy fekkee alhamdulilahi rabbil alamin man nag buñ ma bëggee waxloo ci suma mbokk mi dina xaw a jafe ndax léegi dañuy wax ni nit am na nu mu lay jegee mënoo ko doy seede te wax dëgg yàlla doy moo ko seede ndax dama jeng ci moom lu ma wax it nit ñi dañ naan moom de cofeelam la rek te loolu dëgg la suma xarit la loolu dëgg la suma soppe la loolu dëgg la lu ko wokk xurima loolu dëgg la lu ko neex bégal ma loolu dëgg la duy jóge ci ma koy teewlu ci suma xel loolu dëgg la duy jóge it suma xol di ko teewlu loolu it dëgg la waaye loolu du yëfi yaa ma neex sababoowul ci xam kanam sababoowul ci lenn ci ëttëb yàlla la sabab yàgg nañ fi de man ak moom jamono bu ne nag dama koy wax ba ci daara ji sax léeg-léeg moo wax leen ko ni leen man de maag moom li ñuy yàgg-yàgg du ñu dox ba daje buñ dajee rek ëttëb yàlla la wala mu ñëw suma kër wala mu ñëw këram mais pour ku ne génn sol sa daal nii ñu dox rek daje déedéet nar moon wax ndax jamono buñ moo joxee ci demee nii dama naan man doy moo ko seede ndax ñu ni neen ñi fi toog bu ñu toogee kenn ku nekk ñu raggante digg ginnaaw wax dëgg yàlla dafay set rek day rafet rek ndax kenn ku ne fi la sa morom féete xam ko li tax asat néew mu bëgg ci sànni kàddu suma mag mais toog moo tax moom moo ni jox na ma kàddoom suma mag la man ba ma bàyyi sóobe may tarbiya moom ak bàyyi nduga ñoo ma daan yóbbu guddi àjjuma bàyyi Boubacar ma li toog suma mag la ci yàlla ñoo ma daan yóbbu kër paa buubu si daan naa fay demal suma boppi waaye ñoom ñoo ma fa daan yóbbu bàyyi ma fa yabal nag dew ma fa sama coobere bopp bàyyi ma wax ni ma del dem di teewe ji jotaayam siikar yi maanaam guddi àjjuma li ma seede ci man xaw ma sax nu ma koy tuddee waaw ndax damay bëgg wax mbokk bëgg wax xarit bëgg wax lu ne daal suma xol bi bëgg koy wax li may seede ci moom laay seede ci Baye Boubacar mi gis nga bu ñuy dajee di waxtaan genn wàll li ñuy waxtaanee buñ ko dëggoon muy jëm rek ñu koy doxee xam naa xaalam bi dina neex de trop sax
tàllal sa juróom yii bu dee xam nga li muy firi joxe ko teg ci asalaamu aleykum bu fekkut ni maanaam baat bu ñuy wax nii la rek benn formule la bu ñuy wax nii foog naa ni loolu bu wéroon xalam bi dina neex de yal na yàlla barkeel yal na yàlla dimbale ñu gis nga lugg bi nekk fii ci biir bi ko yàllay dëgg mbañeel taxul bëggeel moo tax dama mës a ñëw yu 13 Baye Cheikh ni ma Seydou ma ne ko naam mu ne ma le mal n'existe pas te nii la ma ko waxee de ci tubaab ma ni tekk di ko déglu mu ni c'est un bien mal exprimé man ni may bëggee nit day yóbbu suma sal man noonu laa mel yàlla moo ma bindee noonu man noonu laay amee cofeel ci nit te ku ma xas ba am ci yow cofeel jeex na man su may mbokk dama leen bëgg ba xaw ma ci sax moo tax sawaru may di wax ci ñoom mënuma ko sax tey damay wax nii rek ndax waaw suma mag moo ma wax loo te nit day am kilifa mbokk nañu xool lu muy firi man dama bëgg samay mbokk waaw man dama bëgg samay mbokk lu leen woo ko xuri ma wallaahi wala si bu ñu amee naqar sax ma jooy man magum jëmm laa rek duma gune caay at nag laay wax waaye man lu suma xel di fàttali ak lu mu sori su ma nangoo ñi bu tuuroo rek su ma maanaam suma mbokku taalibe bi moo am naqar waaw te deele naa sax waajur mahabba mooy buum bi nga xamante ni moom mooy takkee ñi nga xam ni dañ nekk ci yoonam yàlla nit nag léeg-léeg bu soree ci yow xol li ko yàlla tëggee sax ci matière ba ci zaahir dafa wuteeg li mu tëggee desitu jëmm ji yëpp moo tax lépp lu fa nekk rek buy dox sax na dox nànk ndax bu dëggee tànkam sax day gaañ xol loolu moo tax mbindeef xam na fu mu lay toll yëngoom ak dalam jeexital bi muy def ci yow day jéggi dayo loolu kese la waaye loolu yëpp mbëggeel rek ko sabab wallaahi wala si leneen sababu ko yal na yàlla sàmm cofeel bi ñu xamalante yàlla bu ko dara gàllankoor yàlla bu ko dara yàq man dama gëlëm sax ci ay mag ak ay raq ak ay nangam ak nangam man dama gëlëm ci loolu bàyyi Pape Biram mu ni dama daan ñëw léeg-léeg mu yëkkati paas jox leen dama toog ba bés bàyyi booba ni ma ñett ngi nii maa ngi dégg nga di koy def dama bëgg bés ni ki tey nga ba ma ne ko waaw mu ne ma dégg naa nit ñi dañuy ñëw nga di leen di jox paas nit ñi paasal seen bopp ma ne waaw mu ne ma dégg naa yàlla di jox ñuy photocopier kayfiyaat nañ koy defal seen bopp ma ne waaw mu ma dégg naa booy leen di doxal séeru ci suuf ngay toog leen toog ci kaw ma ne waaw mu waxtaan wax li mu yor ma génn dem nekkat ca la ma nekk waaw ma xëy bés ma ñëw mu ne ma waxoon naa li fi ay mbir de tere la ko waaye
lentu naa gis naa ni yaa ngi ci ba tey daal di dellu bamtuwaat ma ni waaw ah daal di génn nekkaat ca la ma nekk ñetteel bi ma ñëw mu ni ma boole na ci woon boo leen nuyoo bu leen sukkal waaw mu ni ma bés boo ko defatee man boo mu nuyoo ma sukkal la ci biir néegam loolu ak apes dama jooy ndax xam naa ni dinaa ko baax te bëgguma ko woon baax ndax li mu wax xam naa ni dana ko def bi mu gisee ma xaw a soppeeku mu ne ma li ma lay wax principe la mi may dalal ma ne ko waaw waaye man it li may def principe la ndax ñoom laay fàggu ci yow wala boog yow laay fàggu ci ñoom te loolu nag gisuma woon lu ma jaral wallahi wallahi gisuma ko gis nga man dama am fulla ci li ma bëgg man su ma la bëggee yow du ma sax nangu nga dog sama diggante ak yow lu koy yàq sax du ma la ko may yal na yàlla barkeel léeg-léeg nag ma tooñee ko suma njaboot gi déggee ñu wax ma di leen yéen da ngeen may sonal man damay dellu fa mu jógee sama kër ndax man bu dee kër maa leen ko gën a yaatu bu dee mbokku taali bi maa leen ko ëpp téeméer fukki junni te dëgg la maqaama Ibrahima kéemtaan la kéemtaan la man bu ma ci waxee xëy na am na lu ma ci xam ndax ba muy juddu ba ñuy tànn tur bi mu naan sama mbokk mi bind ko mu jël bigal feuille jox ko ni ko déedéet yow bind ko loolu ak apes loolu maa ngi toog ñun ñett ci néeg bi ba mu ne kéemtaan la li may wax xam naa ko ki ñuy wax yàkkat yi xëy na am nañu ko fi xam xëy na am na xam ñu ko fi xam moom ci cosaan la ziyaara njukkeel bi njëkk def génne ko kër baay maa doon jokkoo ak moom pour wax ko mbir bi fan la pour mu ñëw bi ma koy ommat di ko ommat ba mu ñëw tëli bi jaaroon buntu kër baay te continuer noonu ba jàkkaarloog fi doon defee kii bi fa laa taxaw xaar ko mu wàcc ci oto bi siggi xool bâche bi mu taxaw di ko xool nii mu di ko xool rek moom moo bàyyi si ma ne ko naan mu ni suñu mbir mi moo nekk nii ma ne ko waa suñu mbir mi moo nekk nii de ma ne ko dañuy dugg ci biir bâche bi man may ma taxaw fii loolu yàgg na de boobu laa ko gëj a gis ba tey yal na yàlla barkeel maqaam Ibrahima ci zaahir ak ci baatin yal na yàlla barkeel képp kuy xaskanoo ci maqaama Ibrahima ku am lu kenn xamul da ngay fexe mel nu kenn melut kon it nañu góorgóorlu ci loolu sëriñ bi yal na yàlla barkeel yal na yàlla sàmm yal na yàlla aar yal na yàlla yëkkati ndox mi yal na nekk ci kaw ca kanam yal na nekk ci kaw ca kanam ndox yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndox ëpp solo lool la ca kanam ca kaw yal na ko yàlla def ñëpp ñi fi teew yal na yàlla barkeel seeni biir yal na yàlla yéwénal yal na yàlla barkeel yal na yàlla def fajum aajo yal na yàlla yëkkati yal na yàlla sàmm yal na yàlla aar képp ku fi toog fépp foo jublu yal na fi yiw yàlla jublu ci zahir ak ci baat yal na yàlla takkee ñu buum boobu nga xamante ni mooy mahabba yal na yàlla takkee ñu buum boobu takk nag ba ñu ni kodd xam nga dafa ni waxtasimoo bi hablillah man damay wax ñun ñoo koy ñaan moom na jël buum bi yeewu waaw bu ñu sàgganee sax ba tëlee ommatu ba ci buum bi jàpp ci moom yàlla nañu mbir yeewu ci buum bi yàlla nañu yàlla def loolu waaw yàlla nañ ko fekkee ay déwén yi bépp buy ñëw gën di ko jiitu
bépp buy ñëw gën bi ko jiitu te bépp buy ñëw yàlla na dee ko suluku juróom-ñeenti weer ñetti weer juróom-ñeenti weer ñetti weer juróom-ñeenti weer ñetti weer boo ko boolee muy ñetti weer juróom-ñeenti weer yaqiin ñetti weer ñetti feeñuwaay yi dëwru bi mat ñu sóobuwaat yal na yàlla jamono bu ne buñ fii daje rek yal na nekk suluku yal na nekk ñu sóobuwaat ca fa ñu tàmbalee woon muy nuxta ga togg gi ci biir bi ba ci ëmb gi ba ci wasin gi ba ci nag ci ñetti feeñuwaay yi wasbatul wujudi fi la tay yi salaasa bu matee rek ñu delluwaat yàlla nañu ko yàlla defal waa kay jërëjëf suma mag matal na jazakumullahu xayran waa kay kon nag jërëjëf Mansour yal na yàlla barkeel yal na yàlla yëkkati yal na yàlla sàmm dama dégg ko yoo xam ne bëgg na la ndax ni nga bëggee sa sëriñ waaw ñun ko bëgg sa sëriñ ñu bëgg la ndax ñun dañoo bëgg suñu sëriñ kon nag alhamdulilah waa kay jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu